sunu tamit réew mi ñu bokk. moo xam Sénégal moom ñaara fi nekk benn nga bokk ci pouvoir wala bokkoo ci wala féetewoo fenn waaye lu mu ci mën doon rek Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal ñoo ko bokk. li ñuy jeexale rek te xam naa ni ñaari minute rek. nga daaneel ci mooy ñu ngi ci daanaka fan yu njëkk yi ci weeru tabaski. tabaski weeru jàmm yàlla. weeru tamit dimbalante. ban message ngay jox Sénégal yi ci ñu jàppalante seen biir te xam ne tabaski yi benn bis kese la. ñu fexe ba jàppalante ci suñu biir dundal ko def ci tamit ay jàmm yàlla mu nekk message rek booy jàllale ci askan wi. jërëjëf Serigne Modou. nga nuyoo tamit. macha allah kontaan nañu ci mushahidin Touba TV yi. wax dëgg yàlla kontaan nañ aussi ci invitation bi ci tënk rek li nga xamante ne moom lañ doon wax ci arab comme ni nga ko tënkee mooy waxtaane lu jëm ci sunum réew. waxtaane it wax dëgg yàlla lu jëm ci kaaraange suñum réew. waxtaane aussi lu jëm ci li nga xamante ne moom la réew mi di doxee. wàllu santé. wàllu économie. wàllu éducation éducation. société beeg lépp lu jëm ci wàllu woowu. loolu mooy la nga xam ne dañ ci doon waxtaan di joxe suñu xalaat en tant que ay arabisants aussi en tant que ñoo xamante ne dañ leen war a boole ci doxini réew mi ci li ñu wax ci début bi parce que tamit man gis naa ne dëkk bi pour mu dem dañoo war a jël arabisants yi boole leen ci ni réew mi di doxee ci mboolem côté yëpp muy ci njàngale mi muy ci culture bi muy ci diplomatie bi muy ci gendarmerie muy police muy douane muy fépp foo xamante ni Sénégal mu fay nekk jëriñ réewam état bi war naa bàyyi xel arabisants yi aussi nga xam ne am nañu diplôme yi am capacité bi ñu jël leen dugal leen ci ñoom itam ñu bokk ci ñu réew mi di doxee te ñu bañ leen yemale kese ci jàng ak jàngale loolu mooy li nga xam moom lañ doon wax léegi nag li nga xamante ne moom la ñuy tëjee comme waxtu wi dab nañu wax dëgg yàlla mooy fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk muy fukki fan yu njëkk yi ci muy fukki fan ashara zil hijja nga xamante ne ci la tabaski nekk ci la waqf yow ma arafa nekk ci la aj nekk ci la yow mu tarwiya nekk mu nekk fukki fan yi nga xamante ne am na ay xadis yu bari yu ñëw ne mooy fukki fan yi gën ci at mi am na ñu ne sax yeneen weeru koor mooy bi nga xam fukki fan nga xam laylatul qadr ci la nekk moo gën waaye ñu bari nee nañ fukki fan yi mooy fukki fan yi gën parce que fukki fan yi mooy fukki fan yi nga xamante ne loo ci def suñu borom subhanahu wa taala da koy fulandi bu baree bari fukki fan yi mooy fukki fan yi nga xamante ne ci la yow ma arafa nekk te yow ma arafa ku ko woor suñu borom dina la jéggal année bi nga passé waaw donc fukki fan yu am solo la ci dundu jullit fukki yu am solo la ci aaday Sénégal aussi parce que aada Sénégal daa jaxasoo ak diine fa tabaarakallah mag ñi sàmm ko ba jóge fii ñun ñu nekk fi war ko continuer mu nekk fukki fan yoo xamante ne nee nañu lu ci nit def da koy ful kon war nañoo gën a góorgóorlu ci jéggulu suñu borom ci suñu ay bàkkaar dimbalante te yàlla tax dimbalante ndax man za lazi yuqridu llaha qardan hasana fa yudaa'ifu lahu adaafan kasiira kon wax dëgg yàlla fukki fan yi daal ñu ngi soññ suñu bopp di soññ mbooleem sénégalais ñu jàppalante ci bu baax su tabaski bii di ñëw nga xam ne am ñoo xam ne xëy na xar tëna leen ku am ñaar na nga dimbali ci sa mbokk benn ku am lu ëpp nga may kii leen parce que tamit nit pour nga nekk en l'aise man yaakaar naa ne sa dëkkandoo bi nekk sa wet tamit war naa nekk en l'aise ak say mbokk kon loolu lañ amoon ci suñu kii waaw ci ñaari minutes rek ñu ngi